Boy Niang 1er janvier 2024 ñoo ngi ci 2025 presque 2026 xaftaan bi gëj naa tooy. gisa nan combat bi ndog-ndog yi ci amoon. sa adversaire fan yi passé ñu ngi doon dégg ne mi ngi dugal certificat de guérison. fan ngeen jëm ak lan la promoteur bi wax ak lu ngeen di waajal parce que dégg nañ ay rumeur. waaw ñu ngi koy xaar. ñu ngi koy waaj bu baax di ko xaar. di wax ne comme ni nga ko waxee rek combat bëri na ay ndog-ndog mais noonu la ko suñu borom bëggee. suñu borom moo wax ne Boy Niang ak Reug Reug jour tel la ñuy sëgg. loolu kenn du mën a wax ba duñ sëgg jour boobu. waaw lu gars yi def tamit loolu yëpp day tegul ne rek dañuy sëgg bés bi bu jotee dañuy sëgg bu baax a baax. di ñaan suñu borom may ma tanak fekk may ko tanak fekk ñu sëgg. parce que Sénégal yëpp bëgg nañ gis suñu sëgg bu baax a baax ñu jëflante. waaw moom am na lu mu téye man am na lu ma téye te làmb ji yàgg na de. te dañoo war a bëre bu baax a baax a baax maa ngi koy gis ci laaf yi muy wax. jikko jaa ngi changé de. maa ngi koy gis ci laaf yi muy wax maa ngi gis laaf yi muy wax. waaw di nga wax ne nag boo nee bay làqute di xool laaf yooyu wax ak loolu wax kon fi nga nekk baaxul kon tegu woo si yoon incha allah di wax ni maa ngi koy xaar na ko yàlla defal jàmm incha allah defal ma jàmm ñu daje. combat bi dafa neex de. waaw maa ngi combat bi dafa neex li ci ne dafa bari bu baax a baax moom am na bés bu baax a baax am na bés bu baax. dafa am fu ma jógee damay ñëwaat. bilaa am na bés bu baax a baax na ma waajal bu baax incha allah. moom Omar it ceddo la mbër la de. waaw na ma waajal bu baax. incha allah maagal gi dama fekk nañ baax mais na ma waajal bu baax Modou. affaire bi combat bu neex la. gars yi ñu xaar combat bi dafa bëri histoire. combat bi di si jaar dafa bëri. seeni communication aussi dañ koy dégg. waaw waaye comme nañ combat de. il faut nañ waaj bu baax ñun tamit ñu ngi waaj. waaw combat bi dañ ko war a bëri. yow yaa am wala ñoom ñoo am. man am naa ñoom am nañ waaw dañu war a bëree bu baax dañu war a jëflante bu baax incha allah ñu xamante bu baax. pourtant dernier kàddu gi moom tout récemment ci live nee na day ñëw daan Boy Niang daan Modou Lo nekk roi des arènes bàyyi làmb. waaw moom lu ma xam de il faut ñu laare bu baax a baax a baax Reug Reug il faut ñu laare tàggoo man mu xam man ma xam man maay kan incha allah il faut ñu laare tàggoo bu baax a baax dinañ laare maa ngi ñaan suñu borom ma ñu tan ak fekke. amiin amiin may ñu incha allah promoteur bi saa bu ko jàppatee mu date boo xamante ni dinañ ko bëre. kenn bañ a gaañu maag moom kenn bañ a am benn torof ñu bëree ko incha allah ci arène nationale ñu taxaw maam moom ñu jàkkaarloo bu baax incha allah amateurs yi ak Sénégal yëpp seedaan ñu incha allah. yal na yàlla def loolu Omar mën na bis de. Omar mën na bis de. bilaay incha allah loolu mooy ndaaraan. waaw ndaaraan bu dofee rek ndaaraan moo koy faj. yal nañu yàlla may tax fekk ñu fekk bu baax incha allah. benn ngemb bi nga daane Sa Thiès Gouye Gui Garga Mbossé ba ci ñoom ñëpp est ce que mën nga cee daan Omar Kane Reug Reug Boy Niang. waaw incha allah man dama bëgg di bëre samay morom Modou dama bëgg di bëre combat jànk 50-50 dama bëgg loolu bu baax a baax a baax parce que man jàpp naa ne ci loolu la gars yi di nawee quoi kon lañ lay tegee fenn waaw man bëgguma ñëw sax ñu ne tey de bisu Boy Niang day ñëw daan dem man bëgguma loolu bëgg du ma jël combat yi sax ñoom Tafa mun nañ seere man na bëgg 50-50 cara ma nekk challenger bu baax ma dem liggéey bu baax dem arme yëpp ma dajale ko ñëw def différence man loolu laa bëgg si làmb waaw ñu ne Omar moo la dàq bëre moo la ëpp doole nag waaw loolu nangu naa mais bu ñu sekkee géew dina xam ne dina ñu ngi mi ngi bëri ak mbër pourtant gars yi ne Boy Niang xeex bi la ci am waaw ba daa fekk koo xam ne rek gisul Boy Niang mu wure man moo wure man maa ko njëkk a wax ci làmb waaw weccoo bu ñu dajee wure weccoo waaw man dama jàng bëre dama tabi yu bëre doomu mbër laa deretu bëre dafa nekk ci man waaw moo ma dàq bëre man xeex laa am ba ñu sekk géew waaw ba ñu sekk géew incha allah ni muy bëre amul dara lu la ci déranger parce que yéen seen combat ngi nii ci kanam soriwul mi ngi nii di la dégg combat bi incha allah combat bi daal damay ñaan mu ñëw ak jàmm Modou incha allah jafe-jafe yi fi am ak kal yi fi am yëpp suñu borom dina ko ba mu set ñu jëflante parce que sénégalais yi amateurs yi ñu bëgg làmb dañ bëgg maag Reug Reug ñu jàkkaarloo bu baax ñu jëflante waaw ñu jëflante bu baax ku ne xam seere yàlla ku ne xam kan sa morom mooy kan incha allah waaw ok am na solo fi ñuy jeexalee daan nga Sa Thiès 11 mars 2018 Modou Lo daan na le 1er janvier 2024 ñoom ñaar seen combat li ci des bariwul ñoom ñaar ñëpp jëflante nga ak ñoom ci xeex ci bëre ba chute am nan nga gisee combat boobu waaw combat bu neex la combat amateur la et puis combat boo xam ne gis nañ Sénégal yi ñu ngi ko bëgg di ko wax chaque jour te aussi Sa Thiès aussi mérite lu mu may ko chance parce que champion la mi ngi def ay preuve am te war nañ bëre ñoom ñaar incha allah waaw yàlla na nekk combat bu taxaw làmb gagné ci incha allah que le meilleur gagne mais combat bu neex la combat amateur la. gis nga ne tôt ou tard yéenay mujjee làmb ji Sa Thiès Boy Niang ñoom Serigne Ndiaye ñoom Reug Reug ñoom Franc ba ci ay Doudou Sané yi nii est ce que xam nga ne yéenay mujjee ci làmb ji. waaw damay dégg gars yi di ko wax même man sax dañ ma koy wax. man leen dëgg la gars yi liñ foog ak liñ supposé ak liñ foog la ñuy wax mais ñu pour nga téye làmb ji pour ñu nga bokk ci ñuy téye làmb ji da nga war a nekk ci làmb bëgg. boo ci nekkul même gars yi bu ñu amee yaakaar ci yow ni après da ngay wàcc raay bi. ok waaw pour nga téye làmb war nga bokk ci ñuy téye làmb da ngay nekk ci lu làmb bëgg.
boo ko wàccee rek da ngay xaar gars yi. loo tuddee lu nekk si lu làmb bëgg. làmb bëgg mooy entraîner teg seen mbir ci yoon récupérer tëdd heure fonk làmb bëgg làmb am fulla am personnalité sa bopp xam li nga bëgg bu baax nekk sportif. loolu bu neewul ci yow rek Modou gars yi mën nañu yaakaar ci Boy Niang ak man ak keneen a ci yow mën nañu yaakaar mbir bi ci yow mais après du doon ci yow xam nga ñu def ni leneen na ko fa jëlee fekk du dara fekk sport rek moo ko fa jëlee da ngay nekk ci sport rek. lan mooy moowu sportif. waaw mooy di ko dund maanaam bu liggéey bi bu la ci fekkee. xam nga yéen ngi nii da ngeen a takk caméra yi nii xool fu Boy Niang ne ngeen ñëw waaw parce que liggéey bi la. waaw man de moo takk ko daal xool fu diin yi ne ma fay dem fu diin bu neex na ma dajji ko fu entraînement yi ne ma géej gi ma ngi ci course yi mu ngi fi chaque jour maa ngi ci foo ñëw fekk ma ci. waaw noonu la incha allah loolu moom da nga ci war a nekk boo ci nekkul rek gars yi dañ la fi bàyyi. Boy Niang nag dernière question bi xam naa ne waa Pikine dina ma mere mais France sonal na leen de. waaw noonu la làmb moom day am loolu làmb day am loolu parfois nii da ngay am foo ba koo xam day dugg benn gox rek neex ne. waaw loolu day am ci làmb. comme sa diggante Lirou Diane. waaw gis nga géej waaye gis nga li ma fa bëre daanaka sax boo xoolee man li ma bëre géej waaye Franc bëre ko Pikine. neexoon ngeen de. waaw parce que man géej waaye bëri naa fa combat yu bëri de. waaw Mbapat ak arène moom bu ci duggee moom day bëri. waaw maa ngi ci ay 11 wala xam nga Mbapat ak arène boo ko boole mais day loolu day am nag parfois ni nga dem benn gox rek neex la. loolu day am incha allah mais làmb la ñun ñëpp ay jeunes lañ ñoo bokk làmb ñoo ko seeg incha allah lépp lu ci war rek mi ngi suñu kanam incha allah amul benn problème. mais Franc sonalu leen nii muy tambaambaloo biir Pikine góor mënuma faa daan kàddu googu tamit doy na waar de. waaw Franc mbër la ñun mbër lañ mi ngi ci làmb ñu ngi ci làmb. waaw yal na yàlla may tan ak fekke bu baax a baax a baax noonu la bés boo gis ak bés lay xaar nañ yàlla may tan ak fekke ñu ngi ci làmb moom mi ngi ci làmb champion la mi ngi def ay preuve am dëgg-dëgg nag. waaw comme moom xam nga moom nit moom da ngay nangul nit champion bu baax mi ngi def ay preuve am ndaanan la ndaanu bërekat la te gis nañ ko bu baax a baax am na si victoire suñu ay grand Eumeu Sène ñu ngi koy encouragé mu am victoire ci Ama ñu ngi koy encouragé ak ñëpp ñu mu fa daan làmb moo tëddee noonu incha allah mais parfois comme li ma la wax rek mun nga dugg ci gox neex la bés nga gis jëre fa lu métti loolu day am ci làmb incha allah. mais keroog ba ngay ñibbi sa xool neexut keroog ba ngay ñibbi sa bëdi ku la xool sax ñemewuñu laa xool bët ak bët Boy Niang. waaw noonu la day am ci làmb parfois nga ànd ak say grand dem gunge leen ñoo am déception sant yàlla bu baax parce que làmb moom ñun miin nañ loolu yëpp ànd nga ak nit dem mu neex nga ànd dem mu nakari da nga koy sant yàlla rek xam ne suñu borom nii la ko bëggee incha allah ñu sant yàlla dem ñibbiwaat liggéeyaat ànd ak suñu waa Pikine suñu ay frère suñu ay rak ñu joobaat ñu xam ne Pikine ñàkkul dara ci làmb parce que Pikine dafa toll ay moment yoo xam ne dafa tegal ay victoire bu baax a baax muñ toll ay moment yoo xam ne dañ ñàkk ay combat phare dañu xam ne loolu la mais lu ñu koy mayaat rek du lenn lu ñu takkaat suñu daal rek nekkaat ci géej gi bu baax liggéeyaat ko bu ñu ko xëccee rek dañ koy jotaat incha allah mais keroog dama gis Eumeu Sène ne nder entraîné ba wow koŋ am doole lan mooy erreur combat bi ba mu ñàkk ko ban réglage la waaw noonu la yéen sax yéen a koy wax de ne làmb boo juumul doo daanu yéen a koy wax de xam nga noonu la parfois boo juumee da ngay daanu mbër comme li nga wax rek bu demee ba toog ci day xam ne erreur bii la def quoi te Eumeu naanan la quoi boo xoolee par rapport ak âge am muy grand bu baax boo xam ne jantal grand la mu liggéey ba nga xamante ni bu taxawee ak boo yi nga xamante ni dañuy am ay 30 ans 32 ans nga mën leen mesurer kooku ayca jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñoo ngi fii ci Daaru Rahman bu ngeen déggee mu koy estati naan Serigne Cheikh ma ca pencam boppam kooku lañ toogal tey muy Alaaji Tafa Kandji borom lëndëm bukki for bay ñu fekk si ko fii nga xamante bi macha allah fi la fekk baax ba baax fekk ko fi la dégg booy bi dégg fi ngóor si ba nar fee dégg góor gi yàlla na ko yàlla def maa ngi lay nuyu baax di la ziar. maa ngi lay fay nuyu Modou di la ziar baax a baax di ziar Makan di ziar Thierno ak ñoom vite fait yi ngeen àndal di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant samay ñaari wayjur di ñaanal suñu wayjur bu góor fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jugee di ñaanal suñu wayjur bu jigéen bi fi des moom it yàlla guddal fanam ak bépp yaay. di nuyu Abdou Kandji bi nga xamante ni mooy suñu kilifa tey ci kaw suuf toogaay Baye Saliou Kandji moom it yàlla na suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram di nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir tamit yàlla suñu borom guddal fanam wéral ay cëram di ko ndokkeel aussi umma islamique bépp ci bis bi nga xamante ni mooy 18 safar di ñaan lépp luñ ci ñaan rek yàlla na ko suñu borom nangu fulal ñu ko te yàlla nañ ko yàgg a teewee di am contentement di jàkkaarloo waat ak yéen parce que yaakaar naa chaque année ñu def ko yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bëree bëri macha allah ñu fekk la fi nga lem jasineere teg lem baserise teg laal may luus bi dugg ci liggéey bi Tafa. waaw loolu c'est normal xam nga màggal gi moom cant ak berne la sëñ bi woote te ku am gan rek macha allah tëraani quoi donc nag tey moom dafa nekk bis boo xamante ni doonul bisu nekk sañse wala yooyu bis la boo xamante ni bisu takk ndigili la xam nga berndeel gan ñi macha allah gars yi di duru ci xaside yi nga leen di jox ci café gi sa classe gi di jàng alxuraan
yéen kaa ngi waaw ñu leen di berndeel daal parce que sëñ bi loolu aussi la ci santaane jaamu yàlla ak berne waaw moo tax nga fekk ñu tey ñu laxasaayu noonu daal. màggal gi ak yéen ñi dëkk Touba du metti si yéen des fois. déedéet màggal gi mbégte la waaw màggal gi mbégte la Modou gars yi buñ sañoon chaque weer ñu màggal wala azim waaw màggal gi mbégte la màggal gi feet la di ñaan rek yàlla suñu borom chaque année rek yàlla di ñu gën a suturaal di ñu may luñ ciy def daal vraiment parce que loo ci am ay gan rek doyul waaw ñun mën naa ne daanaka mooy suñu événement quoi màggal waaw mooy suñu événement. macha allah bala ñoo ñëw ci yóbbante nag parce que dañoo am yóbbante yu bëri yuñ jëlee Dakar seen digganteeg ki toogoon fii Boy Niang numéro 2. waaw Boy Niang moom suñu rakk la Boy Niang suñu rakk la làmb moo tax ñu xamante mais après ñu dem ba ci biir après làmb mënatul tax ñu bañ a àndeete quoi vraiment mu nekk suñu rakk bi ñuy ànd aussi dara xewul comme ni mu ko waxee papaam joxoon na ko nu ma ko fàtte mukk damaa yaxam laa laaj papaam aussi ñu koy nuyu Pierre Dogal ak mère Anna ñu nekk ay nit ñoo xamante ni tamit ay nit ñu baax nit ñu mën a sàmm kóllëre te reconnaissant waaw ñu ànd ci zéro daal ba tey yàlla suñu borom def ko nii mu ko def macha allah ñun aussi yàlla suñu borom waaw am fu mu ñu yóbbu mais ñu ànd nawle quoi ànd nawle ànd te yàlla rek tax moo tax boobu ba tey macha allah daal ànd bi di dem bañ dem daal famille yi xam nga jaxasoo ba nekk benn parce que keroog bi muy takk soxna maa ngi koy fàttali léegi soxnaam si Ndeye Marie maa ngi koy nuyu ne ko maa la jëli woon Tiwaawan keroog bi ñu ko léemoo man maa ko jël keroog dugal ko ci oto bi indi ko ba Pikine loolu ànd bu yàgg la quoi dem ba jaxasoo ñaari famille yi nekk benn. macha allah mais ànd ak mbër est-ce que yomb na parce que des fois ñu bëri dañuy dégg ñu baal ma ci kàddu gi mbër day wor mbër àndu intérêt nangam yéen ngeen ànd ak ñoom ci zéro ba yegg si mën naa ne yéen a ngi jëm 100 mais yéen a ngi ci 95 yàlla na ngeen yeggale ak jàmm. waaw mais man nag comme li ma waxoon rek man dafa am loo xamante ni moom laa gëm quoi man li ma gëm mooy su may ànd ak yow di la defal dara dama koy def te yàlla suñu borom rek tax après bu ñu demee ba ci biir même bu fekkente ne woon ne tey war am na ci aussi man du ma ko jàppee wor parce que yàlla suñu borom moo ma taxoon di def quoi yàlla mi nga xamante ni nag mooy tax ngay def yàlla moo ëpp fay nit te ay nit su ngeen dee ànd te intérêt lalu ko pour intérêt yàq ko du yomb waaw ñun ànd boobu la ñu àndee quoi moo tax waaw ruube ko yombul daal yombul waaw dañu ànd nawle ànd te yàlla tax loolu nag moo indi ànd bi fii parce que bi ñuy commencé am nañu gëmul woon ne dinañ àgg ci fii quoi waaw parce que comme ni nga ko waxee làmb aussi dafa doy waar làmb dafa xaw a sew waaw mais ànd daal boo gis na ko suñ borom di tax rek ba pare dëgg di ko lal quoi. ok dafa médical ba duggoon de guérison bi fi mu ne nii moom xeeñ na moom guérison bi dugg na daa mel ah waaw mais loolu lañ doon xaar de vraiment parce que affaire bi toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg quoi kenn ku ci nekk war na mën a dem seeti leneen comprendre nga donc Reug Reug ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm. daal bu ñu tuddee Reug Reug da ngay gis lu xaw a kii tuuti. suñu borom defal ko jàmm xam nga mu ñëw vraiment mu ñëw gars yi yàkkamte nañ combat bi quoi kenn ku ne seeti leneen. international dafa yab ngeen de am ngeen client de. waaw moom amul xam naa. man kay yow laa toogal nii moo tax ma ne la am ngeen client. waaw waaw mais noonu la seeg xam nga làmb moom Modou làmb moom daan la daanu ak match nii rek te ñoom ñëpp ay morom lañ quoi Reug Reug champion la mais champion la boo xamante ni bëre na daan bëre daanu waaw champion la daal nag waaw mais mbër la rek comme yeneen mbër yi. ok pourtant nag Cheikh jëli naa ko tout récemment lu yàggul dara mu ne Reug man moo ëpp doole te jël bu yomb la leen di daana. waaw mais pata sama daxal pomme de terre moom kuñ ci tëj sa avocat baaxul. mais li mu wax maanaam da koo gëm de waxul ay kii nii de. non waxuma moom gëmut li mu wax dama ne. waaw pata sama daxal pomme de terre laa wax kuñ ci tëj sa avocat baaxul moom li mu gëm la wax waaw loolu da nga ko koy nangu rek kenn ku ci nekk ak sa gëm-gëm ak sa gis-gis loolu amul problème mais góor moom bala nga koo yab da nga koy ñam ba pare te làmb kenn du ko daan te bërewoo ko waaw. mais Boy Niang fi mu jaar ak ay moromam mën na faa jaar ak Omar Kane Reug Reug mi. ah mais pourquoi pas mën na nekk làmb la mën naa nekk de mën naa nekk te loolu lañ bëgg incha allah loolu lañ bëgg de. ah ñi jël bëre beeg doole jéeg cëfër ji jox ko Reug Reug nag loolu méttiwul ci yéen ñu jox leen xeex bi. non loolu tàmm nañ ko loolu tàmm nañ ko ci suñu ay làmb. waaw gars yi nee nañ Boy Niang moom na def leneen ba mu des jàppante ci combat bi di wuure. waaw non yooyu yàgg nañ ko dégg yooyu moom ci lañ màgg quoi ba ci lañ yaru ci lañ màgg yooyu miis nañ ko ci làmb amu leen ci làmb ji dara ak tuus ngeen ci am ak yooyu yëpp yàgg nañ ko dégg mais après biir géej bi beneen réalité la biir géej bi après beneen réalité la. mais bi est-ce que yooyu la. comme. Reug Reug nii est-ce que yee la. maanaam. yi passé la. maanaam ci lan maanaam. ci bëre beeg yooyu noonu. rek champion la de champion la de waaw champion la de mais li ma la wax mbër la rek génnun mbër bëre na daan bëre daanu
donc ba tey mbër la rek comme yeneen mbër yi. ok fi may jeexale yéen temps yi nag Franc moom sonal na leen yéen waa Pikine de ni ngeen defoon Guédiawaye moom nu ko raw mi ngi seen diggante ak Franc. Franc ci lu ko wax nag. Franc waaw Franc comme li ma ciy wax rek Franc moom champion la làmb nag moom. làmb moo baaxoo noonu làmb da ngay bëree daan tey suba ñu daan la ginnaaw suba mat si nii c'est un très grand champion maa koy féliciter di encourager Eumeu Sène mais yooyu day am ci làmb quoi yooyu day am ci làmb. Boy Niang fattoon na Guédiawaye sax mais garaawul danaan yàlla moo ma boole samay adversaire nekk biir Guédiawaye mais kii nee na góor mënu koo daan biir Pikine. ah waaw mais làmb mi ngi seen kanam làmb